bind benn livre ci matière bi nga xam ne yi gën a jafe la ci jàng mën naa wax sax ne moo ci gën a jafe du ko moom la xale yi gën a ragal muy mathématique mu bind livre mathématique première S1 première S1 mooy classe bi préparé xale yi terminal S1 S2 te ñooñu mooy ñi nga xam ne ëllëg ñooy nekk ingénieur ñooy def médecine ñooy nekk docteur ñooy nekk mécanicien yu mag yi mooy wax mécanicien waxuma mécanicien suñu mbokk yi réparé oto yi mais mécanique gu avion mécanique gu train express et cetera maanaam daal ñi gën a xarañ ci équipement ci àdduna foofu la ñuy jaar professeur Moustapha Ndiaye bind ci téere bu am solo livre bu am solo pour première bariwul ñu koy gis ci Sénégal ñuy ñeme bind livre mathématique ndax boo farluwul man nga ci def ay njuumte te su boobaa da ngay yàq jàngu xale yi waaye moom livre bi mu bind leer na livre bu yomb jànge la livre bu am solo la livre boo xam ne bii ku ci jaar boo ko jàngee bu baax sa avenir ci jàng ci mathématique mën nga ko assurer loolu moo taxoon ñu ñëw tey ak professeurs yu jógee université professeurs yi nekk ci lycée yi muy public muy privé ak ay kilifa yu bari yu fi teew ak élèves yi mu jagleeloon ma en tout cas cëral ma ne ma naa nekk parrain wu bis bi en tant que président conseil départemental waaye defe naa aussi en tant que ancien collègue professeur de mathématiques xëy na loolu moo tax surtout mu tànn ma en tout cas ma rafetlu ko di rafetlu professeur am bi fi teew fekke mbir mi ki ko jàngal mooy Abdoulaye Sène professeur de mathématiques nekkoon UCAD léegi mu nekk université bu El Hadj Ibrahima Niass je crois ak Kaolack donc ñu koy rafetlu bu baax di rafetlu mbokkam yi fi teew yëpp papaam ak ñi fi nekk ñëpp. ok maa ngi tudd Moustapha Ndiaye nekk professeur au lycée enseignement général de Diourbel auteur du livre apprendre les maths. livre bi mooy gis nañ ni xale yi ñu ci bëri dañuy jàng ba pare dem ut ñeneen ñu leen di jàngalaat ñu gisoon ni bu ñu amee document bu baax dinañ ci mën a jàngal seen bopp dans ce cas dinañ am seen indépendance. loolu moo waraloon ñu bind ko am nañu am nit ñoo xam te ni bëgg na noo jàng waaye amuñu moyen yu ñu fayee keneen ku leen di jàngalaat donc ma ne woon buñ ko amee loolu dina leen mën a dimbali ñu mën ci jàngalaat seen bopp. c'est-à-dire que dina mën a demal boppam ndax ngay jàng ñu lay gunge fii la yam boo demee université bibliothèque moo fa nekk ak amphithéâtre prof baa ngi fële bu waxee kuuram dem na yoonam. li ci des bibliothèque bi moo koy yeggale ak sa jëmu bopp donc bu fekkul woon nga tàmmal sa bopp fii di def ay recherche ci documents yi di documenté wul sa bopp di jàngal sa bopp su boobaa da ngay am ay gàllankoor. le président Khadim Gueye laataa muy doon président du conseil départemental dafa doon professeur mathématique am ci parcours bu brillant nekk ci professeur am ci ay diplôme doon suñ référence doon suñ royukaay ba pare ginnaaw ba mu nekkee président du conseil départemental ba pare nag nekk koo xam te ni dafa mës a dugal loxoom ci njàngale mi. parce que depuis ay années yu bari daraan fayal élèves S1 yi formation pendant les vacances day jël collègues yi ñun collègues yi fay ñu di am na ñu nekk Bambey sax da leen daan fayal 7 places ñuy dem ak a ñëw ñu leen di jàngal di leen toggal añ ñuy yendoo jàng élèves S1 yi di jënd ay documents di ko jox élèves S1 yi daaw élèves yëpp la jox document ay manuel ay annales ba tax na loolu bokk na ci li gën a tax ñu am 100% mention. livre bi ñetti téeméeri page la ak fukk waaw. li nag junni ak juróomi téeméer lay jar maanaam fii lañ koy defaree Diourbel parce que loolu aussi exemple bi ma ci bëgg a wane rek mooy que jot na comme ni ma ko bindee tout seul rek jot na aussi ñun aussi ñu jéem a raamal suñu bopp jéem a commencé nag di raam ci liñ am ba keroog ñuy am lu mel ni li tubaab yi am waaye di jéggaani ci tubaab yi rek di dem ñu ñuy defaral di ñu jox loolu daa xaw a yomb daal. donc ay talent am na ci Diourbel donc bu ci ñi ci mën a autorités yi jàppale ñëpp je pense que lu bëri lu ñuy jéggaane dootuñu ko soxlaati.